ñu ngi sant suñu boroom ci xéewalam yu rëy yi bi ci gën a rëy mooy xéewalu lislaam waaye bi ci gën a rëy mooy weeru koor bi nga xam ne suñu boroom daf cee farataal woor muy weer woo xam ne ay daraja dana ci yëkkatiku muy weer woo xam ne des na ci far ay bàkkaar ak i ñaawteef ñu ngi seede ne suñu boroom ku wéet la ku ñu war a wéetal la suñu boroom mi nga xam ne moo wax yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataal nañ ci yéen woor ci weeru koor wi ñu ngi seede di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi ñu ngi dund ci weer wu màgg ñu ngi dund ci jamono joo xam ne jamono ju tedd la te mooy jamonoy weeru koor bi nga xam ne moom la suñu boroom jox ay jagle yoo xam ne defu ko ci yeneen weer yi ci des ay jagle yoo xam ne ay ngëneel yu rëy la yoo xam ne ci weeru koor nga ko mën a amee waaye ci woor koor gu sell nga ko mën a amee bokk na ci ngëneel yi ñu xam ne weeru koor benn la ci ponk lislaam yi juróom mayul ñu benn jullit mu dog ci lu dul nga xam ne dafa feebar wala muy tukki boo xam ne tukki bu sori la te moom aji feebar jooju wala mu tukki bu yàlla dogalee mu bàyyi ko ci tukki bi bu weeru koor wi jeexee war naa fay bis ya mu dogoon bu fekkee dafa feebaroo nit ba tax mënta woor bu koor gi jeexee war naa fay bis ya nga xam ne moom la dogoon waaye ci biir weer wi it ku yàlla dogal nga egg ci mag ba màggat ba mënatuloo woor dagan na ci yow nga dog bàyyi koor gi ku feebarit feebar boo xam ne dootu teqale kooku yow kooku itam mën ngaa bàyyi koor gi waaye sopp nañ nag bu nit ñi wooree ba ngoon bu ñuy dog yow nga joxe mudd ngir jaamoo ko sa boroom mu remplacer la sa koor gi yoonal nañ ci weeru koor dem ca jàkka ja wala jumaa ja ànd ak mbooloo mi julli farata ak naafila yi nga xam ne naafila weeru koor la naafila guddi la ndax ab jullit bu wooree ba ngoon war naa bàyyi xel ne bëccëg bi mooy koor gi waaye guddi gi itam daf ko war a jaamu boroomam te jaamu yàlla ci guddi gi weeru koor benn jiituwu ci dem ca jàkka ja ci jumaa ja ànd ak mbooloo ma naafila ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jullit boo xam ne ànd na ak ilimaan julli ànd ak moom farata julli ànd ak moom naafila ba ilimaan sëlmal mu dem dellu këram suñu boroom may na ko tuyaaba yi ko jaamu yàlla ga guddi ga lépp jaamu yàlla googu nga xam ne mooy naafila weeru koor sunna la boo xam ne sunna bu dëgër la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal boroom xam-xami jullit yépp dëppoo nañ ci ne sunna mu akkada la kon ab jullit na bàyyi xel ne war naa woor bëccëgu weeru koor waaye war naa damit ci jàkka ja naafila weeru koor bokk yi weer a ngi ni woo xam ne loo ci jëf ci lu baax suñu boroom daf la koy fulal benn farata julli boo def ci weeru koor dafay yemook juróom-ñaar fukki farata yoo xam ne def nga ko ci beneen weer bu bokkul ak weeru koor naafila ci weeru koor ku ko def am nga tuyaabay ku jullik farata kon jëf ci jëfi yiw loo ci def rekk war nga koo xeeb ngir xam ne weer wii loo ci am mën naa bari lool te bu jeexee xamuloo ndax da nga fekk waat weneen weeram déet bokk na ci ay jagleem ci weeru koor wii ci la alquran wàcc ngeen xam ne alquran mooy téere bi gën a màgg yàlla fonk gum ko fonk moo tax mu wàccee ko ci weer wi gën a màgg wàccee ko it ci jëmm ji nga xam ne moo gën a màgg ci jëmm yi muy sallallahu alayhi wa sallam
mbokk yi bokk na ci jagley weeru koor ci la nekk guddi gu rëy googu ñuy wax laylatul qadr. laylatul qadr nga xam ne suñu boroom daf ko wàcceel aw saar tudd ko ci ay barab ci alquranul karim muy guddi gu màgg goo xam ne suñu boroom nee na moo gën junniy weer, genn guddi googu moo gën junniy weer. nga xam ne ku yàlla dogal nga dajeek moom ci guddi yi mel nga ne koo xam ne ki jaamu nga yàlla juróom ñett fukki at ak ñett yoo xam ne danga koo yendoo jaamu danga koo fanaanoo jaamu. moo tax ab jaam bu duggee ci weeru koor bisam bu jëkk bisu ñaareel ba muy am fanweeri fan guddi gu nekk wala bis bu nekk war naa taxaw temm ngir màggal ci yàlla jaamu ci yàlla jaamu yàlla gu sell ndax amaana mu dajeek guddi googu nga xam ne mooy laylatul qadr. ci weeru koor suñu boroom jagleel na ko ne njëlbeenu koor gi yërmande la ci ñan ñi nga xam ne ñi ngi jëf ay jëf yu rafet rawatina ci weeru koor ragal yàlla. beneen xaaj bi mooy njëggalu suñu boroom la ci képp koo xam danga daan def bàkkaar waaye mujj gi itam mooy goreel jaam bi ci safara ci koo xam ne kii danga daan def ay bàkkaar yu màgg. mbokk yi weeru koor wi suñu boroom def na ko muy weeru muñ comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko tuddee ne annahu sahru sabr mooy muñ nga ba jaamu sa boroom ci koor, muñ nga ba bàyyi mooy yàlla ci biir weer wi, muñ nga itam xiif ak mar ak lépp loo xam ne ni bànneexu bakkan la. kon koor day tàggat bakkan, koor day tàggat ab jullit ci mu mën a topp yàlla. bokk na ci ay jagleem weeru koor suñu boroom def ci ubbi bunti aljanna yépp waaye bunti safara yépp dafa leen di tëj. lan mooy sababu loolu? ngir jaam ñépp dañuy jublu ci jaamu seen boroom, topp seen boroom ci seeni wax ak seeni jëf. kenn ku nekk yaa ngi jéem di jege sa boroom, di ko jéem a jege ay jëfi yiw. yaa ngi jéem a sori itam lépp loo xam ne ni luy xeet ak mooy yàlla la. loolu nag jaam bu ko def na ko wóor ne bunti aljanna yi ubbeeku nañ ci kanamam waaye bunti seytaane yi bunti safara yi tëju nañ ci kanamam. muy weer woo xam ne suñu boroom nee na ñi nga xam ne ay yàqkat lañu di ay seytaane ñoom ñépp dama leen di yeew ba duñu mën a yàq jëfi jullit, duñ mën a yàq waxi jullit. moo tax kenn ku nekk ci ñun bu seetloo dana gis na weeru koor mooy yàlla daanaka doo ko xaw a gis wala doo ko xaw a dégg, doo gis laa lu koy sax niru. mooy daal mooy yàlla def ciy néew lool ndax nit ñi jël nañ seen bopp delloo ko seen boroom, nit ñi jël nañ seen xol ak seen xel aj ko ci seen boroom. te loolu mooy li nga xam ne ab jullit moom lay war di def jamono ju ne. ab jullit ab xolam, jullit am xelam lépp daf koy wékk ci yàlla. mbokk yi weeru koor a ngi nii suñu boroom may ñu fekke ko, kon ku yàlla dimbale nga fekk ko, nga am wér, nga am tal, loo man ci xeetu jaamu yàlla def ko ci bëccëg bi ak ci guddi yi. lépp loo man ci jëfi yiw na nga ko def ci bëccëg yi ak ci guddi yi ndax dana weesu, te bu weesu xamuloo ndax danga ko fekke waatam déet. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.